salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh yéen mbokki jullit yi mbokki talibe Ahmadou Mokhtar Lassana mooy ziyaara ba di ñëwaat ci yeneen ni leeral yaay mooy ñu ne ci weer wax na dafa am bis bu tedd bu mag bu ñëpp di bàyyi xel ci àdduna muy bisu soxna jaaratullaahi di yaayu Cheikh Ahmadou Bamba def lu kenn du fàtte ci diir bu gàtt doomu def loo xam ne tamit ci àdduna kenn du ko fàtte waaye duñ ñëw rek dal ci ne soxna Jaara def lii dañ ci xamale waale nit ñi na leen jigéen doon ko taxut yafut ndax njëkk soxna Jaara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan nañu ba tey ci Xadija ci Ummu Salama ci Aïcha ak ñeneen ak ñeneen waaye bu ñu ci tuddee ñoon rek des na yóbbaale képp ku ci des Xadijatu lañ koy tàmbaleel ñu gis ne Xadija mooy soxna seen su njëkk mu def loo xam ne ba addunay tukki doomu aadama du ko fàtte mooy lan Xadija Yonent bi da ko daan liggéeyal ci payoor gun seet ñoom ñaar waaye ci yewtaayu Xadija xool na ba gis ci moom ay jukko yoo xam ne mënees naa ànd ak moom mu sàpp ci Yonent bi ngir mu denc ko te loolu xel mu rafet la lu ko tàbbal ci gis nit mu baax rek moom loo bëgg dugg ci yow loolu xel mu ñëw mënu ko weesu nitee mënu ko weesu ndax mënu na am moom borom alal la du sàkkoo ci nit mu koy denc moom la koy def ni ko nit ñi defee daal tiital waaye loolu fekk ko ci xam ne am na geneen dund gu amaat gu dut gii ñu dund ba tax mu xool ci loolu daal sàpp ci yéen mu denc ko bi ko yéen di denc tamit mu defaat beneen acte boo xam ne tamit bu mat bàyyi xel la mooy jël alalam jox yéen sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jiitu ko waaye dafay yëngutu day def saa bu déggee képp kuy noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël alal boppam jox ko ngir mu noppi kon loolu lu nit ñi ma jël ci jukko ci moom la ak keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee ci xuntuma tiit moom Xadija moo ko dalal yóbbu ko ci mbokk mu naan Waraxa ngir mu dimbali ko kon loolu rek donte bëri na waaye loolu rek bu ñu ko jëloon ci Xadija ci réew mi kon daanaka jigéen ñi danañ dox loo xam ne kenn du ko fàtt ba tey rek ci Aïcha muy Yonent bi muy soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon gone biñ ko jox yenn cent ans mi am 7 ans yi muy ànd ak borom mi am 8 ans waaye Yonent bi boo xam ne saxaaba yi ne leen seen xaali diine jël leen ko ci ndaw su xees si kon doon jigéen warta tax nga ñàkk xam-xam doon jigéen war tax nga mën a garder sa néegu sëy ca na mu waree ndax kooku gone la woon sëy mës naa am ay jafe-jafe ca hadiisul ifki ay gis nga na sa doxee dañuy wax ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci kër Abubakar ne ko Aïcha nekkee ni lay tuumaal yaa ko def jéggalu ko yàlla ndax yàlla ku bari yërmande la Aïcha wax yaayam tontul ma ko yaayam wax ko loolu mu wax ko baayam Abubakar mu waxat ko ne ko ëmmaloon tontul ñoo ne Aïcha dafa wax ne duma wéeru futul fa yam xam ba wéeru wóor kon loolu xel mu rafet mu am rek loolu day lu rëy bu nekkee Ummu Salama mooy yaay Anas ibn Malik Abu Talha bi mu koy bëgg da ko wax ne ko Rousseau di wax ne yow jaamu ay xeer ko dëkk ne ko daal nekkee daal yow li ngay wax dëgg la ci yow mooy bëgg yi muy bëgg mooy nga seede ashhadu an laa ilaaha illallah ku xel ma rafet moom am ba duggal nit ci diine